gars yi mbokk Iba Kane TV yi. waaw Iba dama andil gan bu rëy est-ce que xam nga Iba Kane TV am na chaîne wala mosoo ko seetaan. non maa ngi koy dégg nag. yaa ngi koy dégg maa ngi koy dégg mais boo àggee kër gi na nga amoon. non kooku foog Iba yow da nga yàgg jàpp si làmb. ndeysaan depuis gars yi amay cachet 100 000 ba million di ñëw. ndeysaan nga nekk journaliste bu juste di jàpp. di jàppale mbër sans dara. waaw. dëgg la mais gars yi namoon nañu ne de loolu da ngaa teg sa ngëm. non tekki ma dara. tekki dama nekk si ruq bi rek. nekk si ruq bi. waaw yaa ngi liggéey. maa ngi sant maa ngi liggéey bu baax. yaa ngi training comme ni nga ko doon defee. maa ngi training di ko boo ko mbëri daw mais loolu nekkatul de xanaa. non ñu ngi si kawam ba léegi ñu ngi si kawam. mais tuuti molo molo. waaw ñu ngi koy gérer comme d'habitude rek. ban écurie nga nekk jàmbaar. waaw jàmbaar Dakar ñu ngi bëri si wala. ñu ngi bëri dimanche rek amoon nañu benn mbër bu doon bëre Jean Ngoy te adversaire am ñëwul. adversaire am ñëwul c'est vrai. mais si loolu léegi. maa ngi ci lépp. maa ngi ci lépp daal maa ngi sant. fii lu ñu mën a wax sa carrière. ah sama carrière lamb ji moom bu amee ay farfarloo moom. day xaw a wàññi. suite nag amoon naa si benn choc. mais alhamdulilah moom. waaw nga nekkoon Ndakaaru. waaw Ndakaaru neex Yékini nekk fa. le grand champion. ndeysaan loo mën a wax si kooku. kooku moom mu ku wax si moom rek. nit ku dëggu la ku baax. ndeysaan di dugg si lu yoonam nekkul. ku maanu la. waaw ku jullite la. mun naa ko seedeel jikko boobu moom lu yoonam nekkul doo ko ci dégg. jàpp na ñaam waaw. waaw maa ngi doon. waaw ok.